محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu àq di ñaan sunu borom jéggal te yërëm nu te musal nu ci saytaane. bu soobee sunu borom sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci ponk bu am solo te kenn ku ci nekk war cee sonne lool, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ndaw, muy fexe ba tànn soxna su baax. nan ngay def ba tànn ko, fan ngay jaar. moo tax dañuy wax ne fexe ba tànn soxna su baax jar na nga war a àddina bépp dellusiwaat ngir am ko, ndax jafe-jafe yi ci biir sëy bari na lool. sëy bu am rek ñaari fan ñett ñu ne sëy ba tas na. mu mel ne lu nu gane si la waaye amutoon, ndax sunu mag sunu bàyyi ak sunu maam yi nu jiitu daawuñ nemmeeku loola ci seen soxna yi. kon jafe-jafe bi am day doon jafe-jafe buy bàyyi ko ci ku góor ki, wala mu doon jafe-jafe buy bàyyi ko ci ku jigéen ki, wala mu doon jafe-jafe boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo koy séddoo. te lislaam amut lenn loo xam ne wutalu la ca ay solution. lépp rek lislaam dimbale na la ca, wax la ban yoon nga cay jaar ba mucc ca. la ca des nag dogalub yàlla lay doon, waaye bëraana luy am ca dëgg-dëgg dogalub yàlla la, waaye nag boo xoolaatee ba ca biir mën nga caa génne yàlla te xam ne sabab lu yaa ëpp. mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la ban yoon ngay jaar ba jigéen yi ñuy tagg ci lislaam bam sosoo ba tey, ba soriwul sax sunu réew mi rek, sunu maam yi fi nekk juróom mu sunu sëriñ su baax sii fi nekk. nan ngay def ba am ci jigéen ju jaar te yoon woowa, am ci jigéen ju mel ne moo ñoom sax xëy na mënta ne, waaye jigéen joo xam ne dana mos tuuti ca seeni jaar-jaar, ngir ëllëg ngeen mën a fonde ab famille, ngeen mën a am ak njaboot gu mucc ayib, njaboot goo mën a teg ci lislaam. te mu ne day lu mën a nekk la, ndax léegoo lekk ci tànnin wi lay doon, ci problème mu tànnin wi ngay tànn soxna. te soxna dañ koy tànn, rawatina soxna soo xam ne ñaan nga yàlla ëllëg bu ñëwee fi yow ngeen continuer nekk ba keroog yàlla di moom kenn ka. te loolu lu néew la ci jamono ji, lu néew a néew ci jamono ji. léeg-léeg nga gis góor goo xam ne lim am ci soxna ñuy tas bari na lool, gis jigéen goo xam ne li muy sëyi di tasit bari na lool, gis góor goo xam ne mënta yor soxna, gis jigéen goo xam ne mënta nekk fenn fu mu dem jóge fa. te loolu bu ñuy wax problème société bi ñuy dund, problème bi bokk na ci problème bi ci gën a fës. lislaam bëggeewutoon loolu mbir yi. moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yàlla lim daganal lépp am na ci loo xam ne da koo daganal ba noppi bañ ko muy fose. am soxna teqali ko ak moom, maana nga bàyyi ko mu dem, wa ilaa moom mu demal boppam. abqadul xalaali ila llahi at-talaaq. kon li tax yàlla bañ loolu muy day juru ay féewaloo ci biir lislaam, ci biir jullit yi. ndax soxna soo am teqali ko ak moom pour yéen ñaar ngeen séq jàmm lu jafe lay doon. donte ab sëy mën naa deñ jàmm continuer nekk fa, nga doon góoram mu doon sa jigéen, loolu mi ngi am, waaye nag lu jafe la. daanaka ñaari soxna soo teqali ko rek da ngay doon noonam, moom it mu doon sa noon. xatta sax waxuma la moom rek, waaye njaboot yi dañ ciy duggaale. ay mbokkam dañuy doon say noon, doon sa nooni mbokk. yow ko góor ki it say mbokk doon ay noonam, doon ay nooni mbokkam. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat koy bañ. moo taxoon alxuraan sax waxoon nañu jigéen goo leen teqali kool na jël iddawu ci biir kër gi. donte ñun loolu defatuñ ko, ndax jigéen goo fi fase rek
da ngay yàkkamti mu génn kër gi, moom it day yàkkamti génn kër ga. waaw nga xam ne buy dem day jël bagaasam yépp yóbbu. loolu nag alxuraan diggaluñu ko. laa tuxrijuhunna min buyutihinna la alxuraan wala yaxrujna illa an yatina bi faxisatin mubayyina. ñetti weer yi nga xam ne moom nga war a jël idda ba tey yaa ngi ci buumu sëy gi ba tey, ndax ñetti weer yooyu kenn amut droit takk la fi, kon ba tey yaa ngi ci buumu sëy gi. moo tax sa borom kër saa yu la bëggee jëlaat du takk, day waxtaan rek nga ñëw ci biir kër gi mu jeex. sunu borom nag dafa bëggoon nga defe ko ca biir këram pexey jigéen ak ay mbiram, bu dee ma ngi koy doxal ca kër ga di sañ seeke ci aju, faaw yow ku góor ki sa xel dana nekkaat ci moom. politique boobu nag la lislaam bëggoon, moo tax mu ne jigéen buñ fase na jël iddawu biir këram ñetti weer yooya kat lu ne xaj na ca. kon teqalikoo googu di am ci biir lislaam jur na ay yàqu-yàqu yu bari. ba ca jiitu mooy yow mi nga xam ne da ngay tànn, wala sax mënoo tànn dañ lay tànnal. fexeel ñu duggal la ci kër goo xam ne kër guñ xam ak yar la, kër guñ xam ak yaru la, kër guñ xam ci tegu ci diine la. donte nag jigéen mën naa jógee ca kër googa gën a doy war ñëpp, loolu lépp mën naa am, waaye defal pexe boobu rek, ndax boo defee pexe boobu yàlla mën na la dimbale. ginnaaw ba nga xam ne dugg nga ci kër googu nga xam ne ku fa jugee mbooleem ay magam demuñ ñëwaat, dëgg-dëgg dana am kersa dem ñëwaat ñu ne ko yaa ko fi njëkk a def. moo tax loolee da koy jomb, waaye dugg ci kër goo xam ne ña demul ñëpp ñëwaat nga bëgg faa jële soxna, boo sàgganul moom it day def ne ay magam rek. moo tax alxuraan ba ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu yow mi tànn soxna nan nga koy tànne jox lay ñeenti critères yoo xam ne ñeenti mbir yoo xam ne nee na mën nga koo tànne soxna saa yoo ko gisee ci jigéen mën nga caa dugg. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti yooyu mu ñu waxoon nag benn lañ ca tànnal, waxoon nañu ne bu dee maa leen di tànnal jël leen benn ba ndax moo gën. nee na jigéen mën ngaa gis ci moom taar te moo ëpp ci jamono, gis jigéen ko rafet rek nga dugg ca moom, xooloo ndax am na jikko, xooloo ndax yar nañ ko, xooloo di daal dugg ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk waaw taar boobu de mën naa tax nga denc ko. waxaat ne ñaareel ba mooy mën ngaa gis ci moom mu doon ko am alal, nga ne kii kat denc ko sama avantage la, ndax dana ma teggil yu bari. dañ koy wax sax léeg-léeg jigéen ku jàpput ci dara moom kenn waru koo takk, ndax yéen ñaan ñëpp da ngeen doon ay pauvre, yorut te fekk na xakay jigéen googu rek lañ war a takk bu dee kuñ yar la ci diine. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu amee alal bu la neexee mën nga koo takk ngir alal ja, wala mu bokk ci famille bu baax mën nga koo takk ngir famille ba mu bokk, wala nga gis ci moom diine. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag faxtar li zaati diini taribat yadak, booy tànnal borom diine ji. kon de doo matt sa loxo mukk te doo ko rëccu. kiñ yar ci diine yar ko ci rus, yar ko ci jomb, yar ko ci kersa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kookaa mat a tànn, ndax diine ja du dañ mukk, ndax ci lañ ko yar. xas na ba chronique ca diine ja. waaye mu ne boo tànnee borom alal bis dina ñëw alal ja dana jeex. te mbokk yi doon góor gu ne léng-léngaaral wut borom alal ngir mu bëgg laa dimbale ci yenn yi, xam nga ne moos mooy yor sa kër. moo tax góor ñu bari mënuñoo takk ñaareel ndax kañ yor moo leen di dimbale ci yu bëree bari. kon doo mën a dem ndax kooku daanaka yaa ngi moom yéen a bokk kër ga, wala sax moo la ci ëpp sañ-sañ. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag loolu la ñu doon bañal. mu ne ki nga xam ne taar moo tax nga dugg ci moom, boo leen dundee tuuti doo gisati taar ba moom li gën a gaaw a dañ ci nit ki mooy taar. boo tawatee rek, boo feebaree rek léegi doo gisati taar ci moom. feebar rek boo ko sa bopp ba dee metti rek taar ba dem na. boo xiif rek ñaari boo ko defee sa kanam day soppe ko. waaw mu ne bu dee dangaa gis mu wokk ci famille bu riis, famille bu ñu respecté, tax nga dugg ci moom, mën naa am loola day dañ wala du yor jikko jooja. nee na kon jëlal borom diine ji
borom diine ji nag boo ko jëlee moom li alquran di wax naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida mooy suuf su teey suuf su neex alquran nee na boo ca bayee meññit wa day génn te day rafet waaye fekk suuf su naqari suuf soo xam ne kenn daawu fa bay nga bëgg faa bay boo sàgganut da ngay yàq saw jiw rek loolu la alxuraan misaale ne jigéen guñ jar ci diine boo ko takkee dana la dimbale jural la njaboot te njaboot googa du la xañ mukk nga jox leen yàlla baraana ko am njaboot bëgg leen a jox yàlla bëgg leen a jàngal diine waaye jigéen nga fam ko jëlee xamut loolu te yow ku góor ki xam nga loolu te yéen ñaar yéen a bokk njaboot gi kon du sotti da nga koy dégg mu naan la loolu lépp ci lu baax li nga ko bëgg a dugal da koy tardeel nangam ak nangam ndax xamu ko waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àddina lépp ay marchandise la ay bagage la oto yeeg kër yeeg yére yeeg lépp lu fi nit di bëgg ba tax la tey sonn rek ci marchandise su àddina ci la bokk waaye nee na marchandise booy nag ba ca gën te mat caa sonne nee na mooy armaratu saaliha mooy jigéen ju baax moo tax kon marchandise si àddina yépp bi ci gën mooy jigéen ju baax ndax jigéen ju baax boo ko amee mu lay sëyal sa xel dana dal sa xol dina sedd ci moom te benn problème doo ko am ñaata nit ñooy xëy liggéey ragal a jël siwaat seen kër bu ñu wàccee fu ne danañ fa dugg ngir lan xam nañ ne ka ñuy fekk ci kër ga weex baag coono gaag naqar gañ fay fekk te xëy ak liggéey li mu mettee wàcc war a noppalu fekk fa ku lay dolliwaat beneen coono loolu nag jigéen gu safaanoo rek moo koy def yan ci yàlla musal rawatina nag ngeen dem ba am ak njaboot nga xam ne da nga teqale kooga da nga cee ragal lu bari mbokk yi lan moo gën a métti jigéen am fee ak njaboot jóge fa am fee ak njaboot daanaka pour mu mën a contrôler njaboot gi lu jafe lay doon njaboot bu tasaaroo lay doon njaboot goo xam ne doo mujj man ci ñoom dara kon nag ndaw yi leen la man nga xam ne ca lañ toll taar ak alal bu mu leen dugal mukk ci diine bu mu leen dugal mukk ci jigéen nañ xool ku ñu yar nu mën a mel bu dee mën na laa sëyal bu baax taar ba nag ca bokk ndax ku sañoo nit am jigéen gu taaru ba noppi ñu yar ko ci diine bu dee daje nga ak moom loolu mooy avantage bi gën ci yow kon fii la mag ñi daan jaar fii la ñu baax ñi daan jaar moo taxoon dañ daan mën a yor seen kër dañ daan mën a yar seenu njaboot sunu borom dineen daan dimbale ci yu bare moo tax yow ku jigéen ki itam saa yu la yàlla booleeg boroom kër sunu borom li nga sant mooy nga sàmm ko sàmmal ko alalam te muñal ko te dimbale ko yow ku góor ki sax la ko yàlla njëkk a sant sa soxna soo am na nga am ci moom yërmande loo am na nga ko jox te yàlla tax te itam soxla su mu am nga dimbale ko ca jëm ko caa fajal boo amul nag moo xam ne kon amoo yàlla dogal amoo yow ku jigéen ki nga muñal ko te xam ne ñàkk saxul am saxut ni mu ko ñàkk tey ëllëg mën na ko koo amee moo tax yonent bi saa nee na jigéen moom ëllëgee mal xiyaam li ñu koy attee ñeent rek la mooy li ñu koy laaj mooy ndax julli na ay julleem ndax wóor na ay kooram ndax bam mënee aj màkka aji woon na ndax topp na ndigalu boroom këram yéntu saa sam nee na yii buñ ko laajee yépp mat kon day daal di dugg àjjana moo tax sëñ Tuubaa soxna Penda Jóob mam doon dénk bokkoon na lam ko waxoon mooy doo am ngërmande yàlla mukk lu dut dangaa am sa ngërmande boroom kër kon ngërmande yàlla dañ koy dabu ci ngërmande boroom kër bu dee lu mën a nekk la ndax saa yoo ko dimbalee rek yàlla nga dimbale ndax yàlla moo la digal loolu bokk na ci li la yàlla sant foo tollu nga koy jege te bañ di génn kër ga lu bari comme ni ko yonent bi sunu borom digale woon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam waqarna fi buyutikunna
wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula lii am nga xam ne dañ ne fépp kenn mënatu ci dara jigéen saa yi sañsee nga ne ko foo jëm ban xew nga jëm lislaam de daa tere loolu moom kay li mu bëgg nga koy defee sa wetu borom kër te loolu nag daj na kenn mënu ci dara mooy wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula nga xam ne la nga am la ca gën a seer ca gën a taaru ci biti nga koy wanee waaye boo nekkee sa borom kër moom sa yoon nekku ca loolu ñàkk wuuteeg jàngalem lislaam la ndax suñu borom dañoo waxoon ne dañu leen a def yéen ñaar kat li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma ak cofeel ak yërmande war a am seen diggante yéen ñaar saa yoo tànnee ki nga war a tànn am na ci lool yow yaa koy jëmbat yow ku góor ki comme yow yaay kilifa ga fexe lenn lum lay xeebe bu mu ko gis ci yow ndax itam bu dee kuñ yar ci diine fiñ ko jaarale fu baax la kooku ak ñàkk du la ko xeebe du la xeebe ak ñàkk mukk du la xeebe loo war a def te defoo ko waaye yeneen jikko yu suufe yi nga fexe mu dañ ko gis ci yow kon tey bëri na lool ci jamono sëy yoo xam ne mënta dox ñaari fan ñett ñaari weer ñett wala gën ngaa bëri at ñaari at sëy ba tas ñoom ñaar kenn ku nekk wutiwaat beneen borom kër waaye diñ demaatee ba yàgg sëy ba tas kon problème bi ci tànnin wala problème bi ci ñaar ñi ko siq la leen lislaam digal buñ ko defee rek suñu borom mën na leen a dimbale sëy ba dana sax te danañ fonde njabootu lislaam te itam ëllëg yawmal qiyaam ca ñay dëkkaat biir àjjana doon fa ay soxnaa ki borom kër ca la ñuy bokk yàlla nu yàlla yërëm te dimbale ñu yaxfirullah lana wa lakum ولي عبد المتبع حسن الختام